bismillahi rrahmani rrahim mbokk yi ñu ñëwaat ci suñu jotaayu tafsirul qur'anil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi tey nekk suñ fukkeelu jotaay ak ñaar ñu war a firi tey saar wi tudd al bayyina suratul bayyina te mooy saar wi tàmbalee lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi saar la boo xam ne yàlla da ko tàmbalee ak di ñu xibaar mbirum ahlul kitaab te ahlul kitaab mooy yahud yi ak nasaraan yi maanaam juif yi ak chrétien yi ak itam mbirum bokkalekat yàlla yi muy yéefar yi yàlla ne lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkina xata taatiyahumul bayyina ñi nga xam ne dañoo weddi ñi nga xam ne dañoo weddi ci waa ahlul kitaab te mooy yahud ak nasaraan ak bokkalekat yàlla yi ñoom day weddi wuñ yàlla tàqalikoo njub gi lu dul ba leen ak njub ñëwalee mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al bayyina fii mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ñi nga xam ne muy ahlul kitaab te mooy yahud yi ak nasaraan yi ak bokkaalekat yàlla yi ñoom day weddi wuñ yàlla lu dul ba leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwalee booba lañ tàqalikoo ak njub booba lañ tàqalikoo ak jaar ci yoonu yàlla al bayyina mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teg ci rasulu min allahi yonente la bu jóge ca yàlla boo xam ne ba mu ñëwee yatlu suxufan mutahara da doon jàng ay téere yu laab ay wax yu sell muy alquranul karim téere yoo xam ne fiiha nekk na ca biir téere yooyee kutubun qayima ay aaya ak ay saar yu jub xoj yoo xam ne amul benn sikk sàkk lenn lu lënt amu ci yàlla nee na laa rayba fii alif laam mim zalika alkitaab laa rayba fii amul benn sikk sàkk bu am ci alquran yooyu amul benn sikk sàkk bu am ci aaya yooyu wala ci saar yooyu waaye wama tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaaathumul bayyina nee na ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab te mooy ñi yàlla wàcce woon ci ñoom ay téere muy yahudi ak nasaraan yi ñoom day tëqalikoo wuñ wuute wuñ ak yonente bi salallahu alai sallam weddi wuñ lislaam lu dul gënaa bi nga xam ne ak njub gu leer nañ ñëw na leen muy yonente bi salallahu alai sallam booba nag lañ fetteelu nag booba lañ wuute ak ñoom ndax ñoom daanañ séentu ne am na kat yonente bu buy war a feeñ te bu feeñee danañ ko topp waaye nag ba mu feeñee feeñ ci weneen xeet bu bëggut a seenu xeet ñoom ñëpp ñu won ko ginnaaw moy ko nga xam ne kon ñoom jekkoon nañ pare woon nañ pour topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ déggee ne mi ngi waaj a feeñ waaye ba mu feeñee nag feeñ ci weneen xeet bu bëggut a seenu xeet ci lañ ko woon ginnaaw moo tax yàlla ne ñoom day tàqalikoo wuñ wuuteeg moom weddi ko mooy yàlla lu dul ginnaaw ba nga xamee ne lu leer nañ ñëwal na leen ci ne kii la yàlla yónni al bayyina ba léegi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne moo ne day ñoom lañ def bokkul ak lañ waroon a def mooy kooku ñu mooy yàlla wuuteeg yonente bi weddi yàlla sànn seen téere yàlla wàccoon ci ñoom fële loolu day bokkul ak lañ waroon def ndax ñoom wama umiru illa liyabudullaha muxlisina lahu ddin ñoom digaluñ leen lenn wama umiru mooy digaluñ leen lenn illa liyabudullaha lu dul ñuy jaamu yàlla kese ba noppi itam muxlisina lahu ddin di ko sellal ndax yàlla moom moom mooy borom diine ji moom mooy fayekat bi di ko sellal ba noppi itam xonafa mooy ñu bàyyi mboolem diine yi nga xam ne ay diine yu wér la diine caaxaan la dem ci diine jooju nga xam ne mooy diine ju wér ji mooy lislaam moom ju dëgg jooju diine jooju nga xam ne moom diine ju wér ji wa yuqimu solaata ba noppi ñu boote di julli wa yuutu zakaata di génne azak wa zalika loolu ma lim mooy gëm yàlla di ko jaamu te di ko sellal di julli te joxe azek wa zalika loolu diinul qayima mooy diine ju jub ci mooy diine ju baax ci mooy diine ju baax
ñoo fa war di dem innal ladhina ñu fay kafaroo dem ñi nga xamne dañoo jurit wedd yalla mana yok min ahli seeni alkitab xam bokku xam ci ñi ma wacce won ci ñom ay téere muy yahudi ak ëllëg nasrani ay woromi xam wal xam mushrikin ak ñi woromi bokkale yalla muy yéfari ci ñom ñepp seen fay moy bu meewan fi naari jahannama sawara lañuy dëkk ta buñ fa duggé duñ fa génn mukk khalidina fiha dañ fay sax ba faaw khalidina dañ fay sax fiha ci bir sawara wowe ulaiika ñooñu malim moy yahudi ak nasrani ak yefari hum ñom sharrul bariya ñoy ñi yees ci bindef yalla bind ñoy ñi yees ci bindef yalla bind buñ setlo ay yi da lañ gis ni yalla bi mi wax dafa ñëk tuddu ahlul kitab dogo tuddu bokkale kat yalla yi li tax mu ñëk tuddu ahlul kitab moy ndax ñom seenu wedd di mo yees mo gëna bon ndax ñom yalla dafa wacce ci ñom ay téré bude yahudi mu yoni won ci ñom sayyidina musa alayhi salam bude nasrani mu yoni won ci ñom sayyidina isa alayhi salam ñe mo ci ñom tirabtu tawrat ñi mo ci ñom tirabtu injil yalla wax ci lim bëgg lepp leral ci lesam di len nañ seen tire yoy itam ñu waxon ci ne am yonent bu feñ kat bo xamne turum moy ahmad ñu jang ko ba xam ko waye nak ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feñe ñu sanni lañ jangon ci tire fele bañ ko top bañ ko gëm kon ñom seenu wedd yalla mo gëna yees ndax dañu xam ba nopi tek ci seen tank loolu motax ñom ñoo yees fuuf mushrikuni moy bokkale kat yalla yi loolu motax yalla bi mi netti seen bir mu ñëk leen tudd wax gum wax ne kon ahlul kitab dafa bëgg wone ne rek na ñom ñu saggan lañ ndax ñom kat seen wedd giñ wedd mom ñaka xam waralu ko ndax yalla wacce na ci ñom ay téré yeen ci ñom ay ndaw kon buñu wéddé lañ wédd mom dañ ko wédd ngir seen banex rek ak xol bo xamné xol bu tilim la waye wéddu ko ngir ñak xam kon motax mu ñuk leen tuddu ngay wala seen tiaganté ak itam seen yéena ju bon seen yéena ju bon yalla wax na ci alquran karim nan falamma ja'ahum ma'arifu wa ma'arafu kafaru bihi falanatullahi 'alal kafirin ñom ahlul kitab ñoñu bañu démé ba lañ xamone jangal ko sen tere feñ ci ñom dañ ko wedd xamoon nañ ne amna ko yalla yonne ko tuddi muhammad ko xana day nek ab yonent moy ñew gina isa ñu jang ko xamoon ko waye bam feñe nak kafaru bihi dañ ko wedd lolu kon lolu motax yalla ñeek leen tudd mu tek ci innal ladhina amanu gina bimu waxe mbirum yefari ak bokal kat yalla yi ak ahlul kitab ñi nga xam dañoo moy yalla ba nopi ne seen dekkuway moy sawar ndax ñoo yees ci minde fi mu wax na ñi nga xam ne ñoo gëm yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ta topu ko innal ladhina amanu ñi nga xam ne gëm nañ wa amilus salihati jëj ju bax ulaiika hum khairul bariya ñooñu ñoy ñi gën ci minde fi ñoy ñi gën ci li yalla bind ñooñu bax ñi ñooñu bax ñi jazaahum sinuk fay inda rabbihim dajé seen borom moy jannatu adenin ay aljana yu for yo xamna tajri min tahtiha al anharu aljana yoy ci soufam ay dekh dañ cey daw aljana yu neex yu xewal yo xamna yalla dafa def ay dekh yu daw ci souf aljana yoy tajri min tahtiha al anharu ta buñ fa duggé itam duñ fa gëné timoko khalidina fiha abadan dañ fay sax ba faaw khalidina fiha abadan dañ fay sax ba faaw ci aljana yoy di banex gu deug becc ta du jeex mukk ndax ñom ñoo nekkat radiyallahu anhum yalla nangu ne seeni jëf yalla kontan na ci ñom yalla gëreem na leen ñom itam waradu anhum ñom itam ñu kontan ci leen yalla fay bekk ci leen yalla fay dalay gëreem yalla ñom itam dalika fay yoy ma wax nak ak may yoy ak xewal yoy nak liman khashiya rabbahu ki koy am moy ki ragalon boromam ki koy am moy ki nga xane mom mo ragalon boromam kon dalika may yoy malim ak aljana yoyu ak ngeureumul yalla lolou nga xamne ay jamm nañ ko am Allah yawmul qiyam liman khashiya rabba moy ñikoy am moy ñi ragal seen borom subhanahu wa ta'ala waxon na ci benen aya ne wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa ñi nga xam dañu ragal seen borom di ma jëndiko ay téréem di jëf ay ndigalam ba nopp xexa seen bakkan xexa seen banex ñoñu ñoy dekk aljana bu ëllëgé kon sar wi li lay tekki ci ab tank bu gatt assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.